erreur bi nga xam ne damaa jëloon kaamil di waat ay mara yu ay kilifa yu mag a mag a mag ñoo ma woo tey ne ma jégalu alxuraan du fo mbaa xam nga ni démb damaa piqué crise bi ma ci alxuraan bi damaa waat ba pare yow est-ce que Adamo est-ce que xam démb heure bi maa ngi woon hôpital non alxuraan du ay jaaxaan cott day lii rek non alxuraan xoolal sama kaamil bi bala maa tëj kaamil bi xoolal maa ngi hôpital gis ngeen Ouzin Keita xam nga def na vidéo Ouzin Keita boobu hôpital la maa ngi woon hôpital barki alxuraanul karim hôpital laa nekk di miir di kii ndekete la ay dul baaxul safullah non Adamo dul na man dul naa ñun ñaar ñëpp dul nañ non non dañuy wax dëgg rek billaahi man dul naa moom nañ dul la de mais kay dama naan affaire bi dafa li mu ko waxee moo du noonu rek mais dañu wax dëgg rek mais man c'est que duul yi ma duul mooy kaamil bi te kaamil bi dama bi ma ko jëlee kaamil matul nag de kaamil bi man maa wàññi affaire matul kaamil matul de kaamil bi man maa kaamil bi matul damaa dagg benn fooy bi matul xam nga Sénégal ay def lañ wéruñu Sénégal ay wéruñu loo leen wax ñu gëm xoolal feega damaa xam ne su ma defee loolu gars yi dinaa jaxase ndaje xelu Adamo mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi quoi ci non wuy ma Adamo am na fu mu waxee fu mu fenee man am naa fu ma fenee waaw waaw mais xam nga lan la tig man sama nit lay nekk du ma xalab sama nit mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi wax dëgg yàlla si waaw sama borom maa ngi jégalu sama borom parce que boobu ba léegi sa mbir bee ngi daw barki alxuraan ar ci boobu ba léegi sa mbir bi tax billahi tey liggéey ma tey tuuti laa liggéey tey dew ma at mu rax ci bàyyi tuuti la laa toog 2 minutes laa toog jugaat ni ma doon jaabante noonu sa mbir bee doon daw non waaw dafa yàgg de yàgg na de mais nag am na ñoo xamante ne ñu ngi liggéey de ñoo xamante ne ñoo na woon bàyyi duñu def affaire hasard dañuy liggéey bàyyi pour sëñ bi tas am na ñoo xamante ne jigéen ñu bëri ñoo xamante dañoo na bàyyi billaahi nit ku baax la nag waaye nag fii moom bu dee dafa jóg pour défendre petit moom
damay katt ndeyam de damay ñaf ndeyam de su waxee loolu ah wax loolu de Ba Ndiaye xëy na sax yaa ngi dem këram xamul lay wax. non waaye fa laay dogoo moo tax du ko mën a wax lu ñaaw fa laay dogoo. li wax ji di rëy bu leen fàtte ne biti. Ibou Touré mii bu Adja Diallo moo ko njëkk a dig mariage ak Pape Matar Sarr. lu wax ci di dëgg bu leen ko fàtte. Pape Matar Sarr. moo njëkk a dig mariage biti ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Touré man maa leen ko wax. booy Pape Matar Sarr am na jabar léegi mooy dëgg. man maa leen ko wax léegi damay dugalaat rangu faaw mu dugaat. rangu faaw mu dugaat. kii de président boobu de mooy génn ak moom président boobu président kii. rangu neex na rangu day saaga quoi. président kii bi jine rangu rek la bëgg de. dëgër yi bañal loolu. ah yow président Guinée ngay génne cey rangu. non sama Baye Fall bu dëgër këcc bu baax bi. yàlla ana président bi da nga ko bàyyi président bi. rangu bi bu jégalee ndeyam dara sa. président bi da koy voler ay gàllu koor ak xaj barke weer moom rek moo nekk ci pale. naan ndeyam maa ngi si Baye Fall yi borom rasta yi Baye Fall yi les bébé Baye Fall maa ngi si ñooñu. waxtu day gala fay. ok léegi. appel la doon def ak faram lu lañ kapp wax démb yow tey jii nga ne ñu du appel flamme mooy sinab da doon flamme ak benn ay moo yoroon téléphone bi ñu dëpp si bét yi bàyyee ko yoroon ma wax la ko. waaw d'accord kon da nga bëre rek da nga ne flamme moo leen boole yow flamme kii ne appel vidéo la doon def ak faram donc ak foofu problème la foofu ñaari problème boobu suñ ko lijjantee rek yéen ñaar di ngeen jubóo si kàddu ba léegi tas moom ñëpp xam nañ tas am na léegi yaa ngi comprendre léegi yow Rango est-ce que rek sa jëkkër nga romb ko nii rek fiyel téléphone bi rek nangu téléphone bi coo am ñu na fas naan loolu yomb man non déglul jëkkër ji dafa dikkale déjà dikkale bi laa leen di wax ne leen jiitu na jour boobu noonu maanaam bi loolu di am ñoom c'est pas la première fois ñuy xuloo dañuy xuloo di juboo comme couple yëpp dañoo yabante béti moo romb jëkkëram yor téléphone am moo jëkkëram toog yor téléphone am mu këf téléphone jëkkër bi jabar bu nekk am nga droit gis sa jëkkër di wax ak moom faale woo ko wala ngay def ak moom dara faale woo ko nga këf téléphone am genre nekkal si man pas téléphone bi est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee mais loolu bi mu koy def c'était pas quelque chose de méchant loo xamante da koy xëcc pour ngeen xuloo foo kase la woon béti moom foo la ko jëlee kële nag moo nekkul woon ci jouram kële moo jékki-jékki kat ci dayu kaaneeg poobar coow la yëngu immeuble ba yëngu yuuxante bi mu jékki-jékki may naa la sama baat xale ba itam nekkoon ndokk boo ma ko mayee ma jël ndax fii laay nekk di togg ak nangam ak nangam wax ja ñaaw ñu yam fa ku góor gi moo génn kër gi ba tey agaatee ba Dakar ndayam yow moom si kaw non non grave may am na ko ma
saaga léegi. non non Mbaye daa jub rek Mbaye ay bu ko saaga waat. daa jub Mbaye ko yëpp la nga dégg. daa ko rek sama jigéen la nag sama xarit la. balaa nga lay jaay. waaye nag mais bu ko saaga. ci noo nekk yow. yow gëj naa laa dégg nag. maa ngi nii léegi nañ dugalalante rek te jóge fi guddi dama noppi. waaye yow bu ma doon dinaa ko naan temps yi du tax nga bàyyi yu neex yi nga naan def yow. damaa bëgg te yow maa ngi si ay loxo yi de. man nga may gis moo tax ba bàyyi lépp. est-ce que xam nga ne rangu benn président léegi moo koy waaj takk président dëkk maa téye loolu benn président dëkk bu sori moo koy waaj takk président non day dakk moo non Adamo benn président bu mag soo bëggee léegi rangu su la neexee moo tudd président bi moo ko nopp nii xam nga kan la ah Adamo xam nga lay gënal lii non bay yow da ngay faral di tàng léegi bàyyi daal ko daal moom ko dafa fekk rek loolu xam nga ne moom affaire am gis nañ ko nee na du ko jumboo du ko bisaab te dafa saf moo tax nit ñi dañuy jëw xam nga ak léegi daa bu ñëwal léegi dama ne ginnaaw kaa dafay am ñëpp jël doomu jàmbur tuumal ko nu mu tudd njaaloo man ma waxuma njaaloo man dama tuumal non njaaloo boo ko non mais li ngeen wax ak njaaloo benn la parce que boo nee jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor nu mu tudd téléphone am njaaloo benn la ça veut dire ku am jëkkër am far bu sa sëy tasee déglu bu sa sëy tasee si sa jëkkër bett la nga yor téléphone di wax ak góor ba mu may la sa baat ça veut dire njaaloo la loolu way bu taw a deñ la nee naa la dégg diw càgga la te amul jëkkër moo gën dégg diw dafa am jëkkër am far acca léegi ñëwal la dama ne xew bi ni ñu koy expliqué noonu yëpp demeewul noonu ku nekk nag ak fa ngay jëlee say kaaw ak ñoom seen xew bi ni mu demee yow tey bu la demee yow waxal yow say information bopp nga yore waaw say information yu leer naa ñu laay wax te lii boo ko déggatee rek xamal ne maa la ko wax su ma ko waxee ren balaa ma kaa wax ko déggatee rek xamal ne man bos maa la ko man aaro waaw léegi nag xam nga kaa bi nan la demee kaa bi ni mu demee mooy lii ngeen fi teg te nangoo leen koo analyser yor ay nopp gar mi déglu ko bu baax kaa bi demeewul nenn lu dul xaritu waykat bi sa waykat bu mag bi yow waaw ñoo demoon seeti ji couple boobu loo mooy kan yow Galsen nañ bàyyi noonu mu seet ñaa xarit non man loolu rek laa wax xaw ma nag ba xam ñaalaam déet bu ma kenn dugal man Sénégal laa ne bu ma kenn waaw yaa ngi dégg wax ji Adamo yaa ngi may dégg Sénégal gi yëpp ñu ngi lay dégg waaw kay nag bañ demee seeti ji nit ki dem fekk ko fa toog waxtaan kërti xale bu jigéen bi jug nekk si waañ bi comme d'habitude nu mu koy defee toogu teg ay affaire am yu baax teral ay xaritu jëkkëram ak jëkkëram gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé te terewul mu ngi am ay gan mu ni ko waa yow lan la jëkkër ji faalew ko toog benn place am jàpp ñaamburam li ma waxoon ci léegi nii loolu laa leen di répéter waaw léegi boo paree nag nga ñëwoon ñi ci foyer bi lan moo waral Baye Ndiaye toog jàpp boppulam lan moo tax gis nga Baye Ndiaye nag depuis après xew ba léegi waaw moom dafa changé ak Betty bu dee bëgg ngeen dégg dëgg. Baye Ndiaye moo changé depuis xew ba tey ak Betty. depuis xew ba tey dafa changé ak Betty maanaam comme nit boo xamante ni nii daal genre da nga nekk koo xamante ni neexu la wala dara mooy yëfu sénégalais yi ñuy def xabtal gi ngeen di bañ a dégg dafa mel ni ku ñu xabtal ak jabaram. waaw baax na atia. waaw maa ngi wax nga naan ay amu ci de Adamo. waaw baax na yow kay dama rek. Baye Ndiaye. moo toog jàpp ñaamburam nekk si téléphone am jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la mais yooyu amul problème paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu mu gis ko mu tooñ ko romb ko tooñ ko bàyyi toog jàpp ñaamburam bi tey jékki-jékki këf téléphone u Baye Ndiaye bi mu këfee téléphone u Baye rek Baye daal di jug saliiru kër ga toj fo xale ñaani xooñ comme niñ koy waxee coow bi daal di judd coow bi ba mu juddee si biir coow li am jàppal Baye seen ñàppal ne Baye ne ko may naa la sa baat biti ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël li yomb na de waa lii yomb nag mooy dëgg nag pas fen yu dëgg non sénégalais yi nag rangu dañuy déglu nag te xam mais yéen tamit waaw sénégalais yi xam nañ ne losigul waaye yow wuyu ma yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki déglul yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg dëgg may déglu ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni que jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam loolu bu amoon Baye du ko musa wax parce que kilifa la te loolu non Baye sax bëggul loolu génn loolu moom mooy déglu mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom moo tax muy doo leen si jot pour rafetal yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot jot nañ ko nag yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji mais jot nañ ko barki non parce que déglul yéen wax ji barki démb
ngeen ko wax te wax ji def na 14 jours xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg 14 jours de yow yaa ko wax déggoo mu ngi noonu nag gis nga juru histoire ba du démb gi ngeen ko foog ak bërki démb histoire bi def na 14 jours ngeen ci doog a jot loolu la sigul moom mais continuer rek man moom du ma la weddi ndax yow yaay déggoo borom kaa bi yaa xam béti waaye man waxuma ba tey damay déggoo borom kaa bi bàyyi leen borom kaa bi nekk si jàmmam waaw bi ko jëkkëram mayee baatam moom bétti mii ngeen di wax génnul kër ga Baye Ndiaye moo génn kër ga 14 jours bërki démb gi ngeen naan si lañ ko may baatam 3 heures du matin 4 heures du matin heure boobu la ñu woo yaayam ne ko wàcc naa diw maanaam sëy ba foofu la yam mais bétti mi ngeen di wax ba démb mu ngi si biir këram tey jii lay doog a jël ay bagage am na fu mu dem demul sax kër yaayam gi ngeen di wax noonu bu dee da nga nar a ree ma bàyyi ko parce que bu fekkee kapo nga ñaar bu yàq waay bàyyi ko kapo yow pose question waaw yaa ngi dégg wax ji Rango vas-y waaw ñëwal ok léegi xanaa bu li muy wax nii dëgg la de ba pare mu doog a ñëw bàyyil ba pare wala pare nga non pare pare ko gu ma de lan ngeen bëgg a kon ne kon ne non maanaam da ngay continuer parce que jotoon ngaa wax ak borom kaa bi pour après mu ngay autorisation man nga waxuma yëg la wax naa borom kaa bi ba ko mu nekk si jàmmam waaw mais li nga mujj a wax ak moom sànq ba ngay wax ak moom après non kapo bu dugg foofu non man kon du wax ba nga wax rek kon tig yaa bàyyi ngi na dégg wax nit du wax fu mu jëlee suusam quoi jëkkër ji yow sànq yaa ngi naan Baye Ndiaye du jël këram kii fa Baye Ndiaye moo génn këram 14 jours bétti génnul kër gi ngeen di wax bétti bu génnee tey jii la génn këram wala leer na wala leerul li ma lay wax nii non leer na ñëwal affaire footballeur bii ngeen siy tudd xaw ma foo leen ko jëlee c'est faux amu ci ma wax yow kay bul ne c'est faux yow kay waxal kapo bàyyi ko pare nga ñëw nga jël seen wàll ndax non xam nga lu may bañ c'est faux yow défendral maanaam béti défendral ki nga bëgg non défendre ma béti parce que wax may information du ma sa nekk tuumaal doomu aadama ne jëkkëram da koo bett boo tuumaalee doomu aadama ne jëkkëram da koo bett muy wax ak góor loolu def bu amoon bàyyi loolu du ko mës a génnee si gémmi na ba yéen ngeen siy jot waaw Baye dafa am sutura de Baye dafa baax de ñi nga loolu du ko mës a génnee si gémmi na ba ngeen siy jot wax ju bon xoolal les ba mu jógee la cosaanoo pour défendre béti non défendre ma benn béti défendre ma benn béti défendre ma benn béti kenn ko ji yow mi nekk Europe yow yaa mën a xam lii xaw Sénégal yow rang yow xamante xam nga ne man du ma jékki-jékki rek di wax Adamo yow xam sama doomu ndey nga nag bàyyi say ji te nga dégloo ma xel naa ko léegi di tuul nga say duul yu toll nii yu tooy xepp amul problème nangul naa la ko mais ma ne déglu ma tuul samay tuul tax mu jeex waaw kay ok léegi fan laa yemoon yaa ngi wax pour 14 jours kenn yoo xam ne que bàyyi 14 jours laa la wax yoo xamante ne nii moom bàyyi mi duggul biir këram maanaam kër ga mbokk ak béti moo fa nekkoon léegi après mooy cas bi birki démb nii bi mu woowee yaayam ne ko may na ko baatam si la si gars yi jot naan da ko bett ak diw footballeur bi ngeen di wax noonu amul laalewul dara si takkalul dara si kaawu tas bi xam nga lu ko indi ñaari couple yi sëy yabante gel bi ku jigéen ki di foo jëkkër ji si boppam tombeek mu nekk si ay mbiram te lu jiitu loolu jëkkër ji dafa mel ni ku ñu xabtal ñun Sénégal lañ dëkk xam nañ baax lu ñuy wax fii dañ lay xabtal ak sa jabar jaxasal ak sa jabar ba boo ko gisee mel ni say butit nga gis léegi daa nga taxal foofu noonu sànq si sa audio bi nga mujjee def nee nga ne am ngeen vidéo yi war ne que mystique am waxuma loolu de waaw yow yaa ne ki yore vidéo yi da ko génnee béti si boppam laa wax ci kay day leer dama ne béti gàllaaj yi bu gis ñu tegal ko foofu noonu béti xanaa xamoo leen nii may wax ak yéen dafa ragal a dem kër yaayam ndax xam na ni ko ki koy gàllaaj du da ko fay ko rek vidéo béti nekkul sax kër yaayam gi ngeen naan dafay déedéet non duma avocat bi day jox xalaat dégg waaw ok kapo dafa naa nga dégg kapo bu leex waay fii ay professionnels ñoo fi nekk dëgg am léegi rangu dañuy taxaw tuuti ci côté mystique bi nga bëgg a taxaw kon mën nañ jàpp ni cas bi mystique ci la bokk kaa léegi si la bokk nag kon mën nañu xaar